yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñeenti téeméeri doomi aadama ak fanweer faatu nañu ci accident ci réew mi ci diggante janvier ak weeru août l'observateur moo xëy joxe xibaar bi ubbil yéenekaay bi enquête bu yaatu ci accident yu bari yi ci réew mi ak li koy waral 18390 victimes accident ñoo am ci Sénégal ci juróom-ñetti weer yi ñu génn lieutenant colonel Pape Agne Michel Diatta bu sapeur pompier mel ne ku naan ñu ci journal bi du tali yu bon rekk ñoo jur accident yi ndax seetlu nañu ne fa tali yi gën a baaxee fa la accident yëppee benn waay bu ñu naan Fallou Diop mi ngi nittali ci l'observateur ni ko ab accident xañee ab tànk xale yi ci réew mi ak ni ñu leen xañee seeni yelleef direct info nee nañu ëpp na ne bari na ci Sénégal ay xale yoo xam ne ba léegi ñoo ngi leen di yàq ak di leen fitnaal gouvernement bu Sénégal li ko waroon ngir guney réew mi mën a nekk ci seen afio lu ca bari matalewu ko ba moo waral ambassade bu Amérique di sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu gën a taxaw ci nekkino xale yi xale bu ciy jàngee ci école Jeanne d'Arc boo muuroo doo fa dugg Sud Quotidien nañu kilifa yi jiite école Sainte Jeanne d'Arc nañu ko waxee woon noonee la ñu ko defee élève buy muuru du fa jàngee ne démb am na ay élèves yu ñu fa dàqee ndax dañoo muuru ba ñu ñëw kay nañu Sainte Jeanne d'Arc taalaat na coow la ci muuraayu élèves yi am na ay élèves yu jigéen ñu dàqi dimb ca l'école ba ndax seeni muuraay ba seeni waajur ne dañuy porter plainte école ba yóbbu yëf yi ci yoon enquête dina kay nañu ubbiteg école gu bari jalti moo am ci école Sainte Jeanne d'Arc école ba nee na ay élèves yu muuru duñu fa jànge ndax règlement intérieur bu école ba moo ne élève bu fay jànge moo xam ngay góor wala ngay jigéen bopp neen lañu soxla ci yow Rayana Tall di proviseur bu école Jeanne d'Arc di ñu wax ci l'observateur ne amul benn xale bu jigéen bu ñu génnee ci l'école ba ndax muuraay li am moo di dañoo teg suñu règlement intérieur ca règlement intérieur ba ñu def ci ni ñu bëgg élève bi mel ko ak ni mu war a solo bu bëggee jànge ci l'école bi parent d'élève bu ca nekk ñu jox la règlement intérieur bi nga xool ko jàng ko jàngaat ko kon élève bu ñëw te wàccewul ak règlement intérieur bu l'école bi yoon la ñu ne ko na delluwaat këram kër gi ci politique bi ak dialogue politique bi Sud Quotidien nee nañu dialogue bi bloqué wu na dafa tagga témbe waxtaan yi ñoo ngi tagge ci mbiri parrainage yi ak ci wàllu caution bi ñu war a joxe ci élection ak déggoo amu ca ne ñi ñuy woowee les non alignés li ñu bëgg moo di ñu jëlee fi parrainage bi élection yu ca nekkit li ñuy laaj ci caution bañu romb juróomi million société civile gi di sàkku ñu càmbaraat loi bi jëm ci parrainage bi majorité bi ñoom ne dañuy bàyyi ba ñu évaluer processus électoral bi auditer fichier bi ñu ciy soog a mën a wax Le Quotidien nañu ku wax lii wax la ca des ne ba léegi waxaguñu ci statut chef de l'opposition bi ñi jiite dialogue politique bi nee nañu ponk boobee la ñuy mujjee li ñu ci jublu bokk na ci moytu ay ñëgg-ñëggi xol xel ak xalaat yu bari ñoo nga ca ndajam conseil des ministres yu ñu war a tàmbali tey ginnaaw ab diir bu ñu ko dakkalee l'observateur nañu tey la gouvernement bi di amal ab conseil des ministres bu dul am premier ministre ndax poste premier ministre amatul ci réew mi waaye terewul premier ministre Sénégal ba woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne dina ko teewe moom it ginnaaw ab diir bu mu wuutee ndajam conseil des ministres ndax wopp ki war a doxal yëf yi di président Macky Sall l'observateur tuddee ko l'omniprésident moom l'omniprésident di Macky fépp Cheikh Bamba Dièye bàyyilu ko dara mi ngi ñaawlu ci Vox Populi li mu jàpp ne ay milliards la yu bari yu gaañi am te amewuñu ko ci yoon mi ngi wax it ci pexe yi Macky Sall di nas ngir ab troisième mandat Cheikh Bamba Dièye ne Macky Sall ak lu mu fi mën di def du tax mu effacé way wu ñaaw mu fi bàyyi ci aw yorinam ci réew mi di Sénégal équipe nationale bu football am mu di gaynde yu mag yi goney Aliou Cissé yi record yéen kay nee nañu ñoo ngi waajal ab match amical seen digg ak équipe bu Brésil fédération Brésil bu football ñoo sàkk football ak Sénégal match amical ci date FIFA yi ci weeru octobre ñu dem ci journal Libération wax ci lu mënut a xaar weeru octobre ubbil yéen kay bi journal bi bind na ne brioche dorée yi ci réew mi ab scandale sénégalais la Libération nañu jot na ci kilifay réew mi ñu yabal ay mission d'inspection ci brioche dorée yi ndax calteek ñàkk hygiène gi am ci brioche dorée yi ci réew mi jéggi na dayo bi ci mujj yéenekaay bi dañu démb la ma nga xewee ca brioche dorée ba ca Yoff benn waay moo fa jënd mburu gis ca mburu ma weñ wu ñu ca lakkaale ba mu xëm